jërë ngeen jëf mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak ñun ci dimanche ji jot ci waxtu wi ñu leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla jàmm ginnaaw bi ñu julee ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam di sant Cheikhul Xaddim Xadimu Rasul di nuyu mboolem kilifa diine yi ne ci réew mi ak biti réew mbokk yi samedi ji démb ànd nañu ak Alaaji Sanjoogu Mbeng ci waxtaan wu am solo bi nga xam ni ànd na ko ak yéen ci ay points yu fasantikoo ñu gërëm ko sant ko tey jii nag ci dimanche ji comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen ñu ànd ci ak yéen maa ngi gis message et commentaire yëpp nag di jéggalu ci guddee gi nga xam ni lenn ci sénégalais yi ñoo ngi doon taamu ni waxtaan wi daf doon xaw a guddee nañ koy gën a teel ndax am na ci ay sénégalais yoo xam ne faju ne ci bitim réew dafa xaw a wuute ak ñun ay heure kon nag ñoo ngi ciy tuub bu baax a baax tey nag dinañu fas yéene waxtaanee lépp loo xam dafa jëm ci actualité comme niñ ko daan defee ci dimanche ji jot bëgg nañoo waxtaan tey ci li nga xam ne mooy mën nañ ko tuddee ab manipulation bu am ci génnuk imam Babacar Mboup te mu nekkoon ànd sàmm jikko yi keroog bi mu bëggee samp parti politique am wala bi mu bëggee politique ci la simmeeku ci ànd sàmm jikko yi ginnaaw bi nag génn xuru xara bi mu waxee ni moom moo créé ànd sàmm jikko yi te ku mel ni man ak keneen di dégg sos ak kàcc yooyu waruñoo toog di seetaan rek loolu di am ndax man bi ñuy créé kuréel googu man fa laa bokk maanaam fekke naa première jotaay bi te yaakaar naa bu nit créé ak kuréel ñu bari mën nañoo taxaw ni man diw moo ma woo te man xuru xara woowu ma léegi nag lu sabab imaam wala boog lu sabab Babacar Mboup taxaw mën a wax ni Karim moo créé kuréel gi wala moo créé collectif nangam ginnaaw bi Karim ni maa créé ba Sénégalais yi baree bari génn di démentir imaam Babacar Sylla naan Babacar Sylla kat moo ne woon Karim crééwul kuréel gi te kii génn na démentir ko manipulation boobu dugg ci biir dinañ ñëw leeral ko Babacar Mboup nag xaw ma ko woon ci façon yooyu mbir yi nag man jaaxal na ma lu sabab yoon wi ak mbedd mi mu solu léegi loolu danaan ci dikk immeuble bi daanu ca Touba demaloon nañ leen fa léegi rek dinañ ci ñëw ak liggéey ba nga xam ni moom lañ fa fekk ndax feer ba baax na ndax nan la ñu gisee fa daanu nga xam ne fukki bakkan ak lu teg ñàkk nañu fa seen bakkan waaye itamit mu am ay matériels yu fa yàqu am ay blessés yoo xam ne am na fa loolu dinañ ci dikk dinañ ñëwit ci imam Ndaw wala boog Tidiane Ndaw mi nga xam ne Cheikh Tidiane Ndaw mi ñu xamee woon siratu nabawiya ca rajo Dunia 88.9 mu doon def liggéey bu am solo imam nag xëy moom it dugg ci mbedd moo xam ne solo fa dinañ ci dikk incha allah waaye dinañ ko jeexal ak benn élément boo xam ne defoon nañ ko ci jamonoy rassemblement ba bi gaañee xeex mbirum borom ñaari tur yi comme ci dialogue bi ñu daan def éléments yi ñu ci defoon 2019 su ma juumul wala 2021 dinañ ci ñëw léegi incha allah daal leen ni dégtalaat jataay boobu nga xam ne ñun lañ doon def daaw ak daawaati jéeg ba fii ñu toll saa su nekk mën nañ ko tegaat ci taabal ji di ko waxtaanee waaye mbokk yi bala ñoo continuer rek niñ ko baaxoo amale ci jataay bu nekk muy ñamali gi nag tey dafa am ay mbir yu ñu gendee ko rek ginnaaw suñu vidéo bi passé gis daal ay mbokki taalibe yoo xam ne ginnaaw bi ñu defee suñu jàngat ci waa ji taxawoon ni dafa mar ma mel ni daal jàngkat yi ñoom li ñuy jàngal mën nañu ko jàngal ci yonent bi gën ñëpp waaye bu dalee ci seen kaw ñu am ci ay gis-gis te koo fi taxaw ci ñoom lim lay jàngal ni ku bëgg yonent la ku topp yonent la ku nangooroo yonent la te jikkoy oyof wala jikkoy wàcce sa bopp gi yonent amoon gaañi amuñu ko ndax yonent alayhi salaatu wasalaam gaañi ñoo ñuy jàngal ni dafa daan faral di wax ni su fekkee man damaa wax samay wax nee na saxaaba yi dañ koy wax ni ko yow yonent yi ñun say wax am nañ ci suñuy xalaat waaye su fekkee yonent dafa wax ñu laaj ko kan ma wax mu ni yàlla wax dañ naan ko sami'na wa ata'na ya rasulullah dañuy dégg rek topp exécuté waaye gars yi moom nangu nañoo roy yonent bi ci lépp waaye seeni wax moom doo ci amee xalaat ginnaaw bi waa ji taxawee fii ay wax yi wax ni daa mar ma ne ko boo maree demal nga naani soo maree looy tuddee kër jàmbur soo maree looy tuddee kër Baay Ñas lenn ci gaañ yi jóg di wax lu ngeen di wax
nitu yàlla nga xamlekatu yàlla nga jàngalekat nga nangamkat nga te boo waxee say wax nit ñi amuñu ci xalaat man de li ma xamoon bu fekkee nit dafa wax ni man aarifu billaahi laa di xamle yàlla yow sa jëmm ak ci ñi ngay defar war nañoo dem ba seexlu nit wax ci yow sax mu lay metti te yow nga dëkkee di wax ci nit ñi ak di jàngale ci nit ñi kon defe naa li ñuy wax ci yow warul laa metti wax naa ko taalibe yu bari nag man jëmmi sëriñ bi duma ci wax ndax xawma ko xawma Moustapha Diop kokki xawma jëmmam jaxasoowuñ kon attewuma jëmmam ndax xawma ko waaye ay waxam yi mu wax ci penc mi daa mar ma ni ko demal nga naani damaa mar jërta wax kër jàmbur soo maree xam nga ndaa la demal naani te damaa mar gàccale ci penc mi mel ni pencum Touba ndax ndaa yaa ngi fees dell Touba lii de laa wax te sax nitu yàlla gis nga nitu yàlla aarif billah dafay rus naan man goo gis du moom arabi nee neen ana goo gis lay sa huwa man nitu yàlla dafay rus a wax man gisoo sax ba ci si àdduna bi jamono ji ñi toog di wax man foo leen gis ay nit yu puukare lañu te loolu baaxul dama ci mbindum sëñ Tuubaa di nga gis huwa lu mu koy wax lu bari huwa wala anta waaye sëñ Tuubaa nga gis ci xasidaam sax muy wax ana yu bari ana déedéet nitu yàlla duñu wax man waaye léegi nag Jóob Kokki mën naa toog di wax ay waxam lépp lu muy wax man ba ma defee nangam man ba ma nangamee man ba ma jëlee secret bi man ba ma defee lii man nangam nitu yàlla ku xam yàlla di ko xamle day dem ba am day am kersa digganteem ak nit ñi ndax li muy gis gisoo Sëriñ Saaliw saa yu masaani gis doomu aadama yi jël kaala gi taf ci gémmiñam parce que ci bëtam parce que li muy gis la gis nga boo demee ba tollu fenn fi ba yàlla ubbil la ay kiiraay nga gis lu bari da ngay rusa sax jàkkaarloog nit ñi bay toog di wax lu bari naan man ñi xam yàlla dëgg duñu wax ñi toll fi yàlla maanaam xam dëgg am ay mbóot yore ko am lu ñu xam am ay kiiraay yu dox seen digganteeg seen borom ba ñu muri ko jàll jéggi duñu wax bay toog naan man ana laysa huwa te xam yàlla gu bari ci penc mii sax daanaka ni boo sàggantul xaw tut mu nekk gàcc ndax xam yàlla gu bari goo xam ne mbon gi mënoo ci dara xam yàlla gu bari goo xam ne asaru gi mënoo ci dara xam yàlla gu bari goo xam ne lii di jooy ci penc mi mënoo ci tus daanaka xam yàlla sax ba pare di ko wax day nekk gàcce ci nit ki da ngeen may xam njëkk ngeen di ma jaamu su ngeen ma xamul du ngeen ma mën a jaamu waaw ndax soo jaamul yàlla doo xam fardul ayni ak fardul kifaaya doo mën a xam julli gu yàqu doo mën a xam aj màkka nuñ koy defee doo mën a xam léegi nag loolu ngay def lan nga ciy wut aljanna lan nga ciy wut tuyaaba lan nga ciy wut jege yàlla lan nga ciy wut tuyaaba ak ngërmaane suñu borom kon faaw nga jàng waaye léegi lu tax bàyyilu leen ñu aaya bi fañ ko bàyyi lu tax tegalu leen ñu ko fi ko yàlla teg lu dul ngeen di ko xóotal koo wax ñu la diw fa muy waxee yow àggoo fa diw kay lan lay dox di xóotal ay waxam alxuraan jaa ngi wax ak nit ñi borom xam-xam yaa ngi koy jàngale yow nga ñëw ni fi tegg alxuraan ji di xóot di gas loo wax ñu ne diw fa muy waxee déggoo ko diw fa muy waxee amoo xam-xam amoo niveau alxuraan ji de moom doxewut noonu nit ki fi mu toll lay waxee ak moom ni ko yoon wii ngay jaar àgg sa borom yoon wii ngay jaar moytu lii yoon wii nañ dimbali nit ñi. Muhyiddin Samba Diallo xoolal fi mu àggoon ci yàlla ak li mu xamoon fi mu yegg musu leen koo dégg mu naan man day nettali rek ay nitu yàlla. Sëriñ Sambay radiyallahu anhu musu leen koo dégg mu naan man day jàngale rek di wax nitu yàlla yi di nettali des fois Sëriñ Sambay nettali la histoire boo xam ni da ngay xam ni ki lay nettali histoire bi moom moo ko dund mais rus na taxaw ci penc mi di la wax man. bari na nitu yàlla yoo xam ni duñu wax man ba ma defee nangam man ba ma defee nangam man ba ma defee nangam koo dégg ci àddina mu naan la man ba ma defee nangam bu tëddee fàtte nay borom waaw sëñ Moustapha Diop Kokki nag nangul naa ko xam-xamam nangul naa ko léppam nangul naa ko jaamu yàllam waaye
xalaatam ci penc mi damaa mar choix bu ni ko ndaalaa nga ne demal naani wala ma ni ko Touba am na ay ndaa wala ma ni ko bu dee da nga jàpp ni kër gële moo am ndaa demal naani bu fekkee loolu mooy jafe-jafe kon yéen teguñu leen ca yàlla waaye man du ma àtte jëmm du ma juger nit du ma wax ci nit ki ndax xaw ma ko waaye li mu wax ci penc mi am naa ci ay xalaat kon mi ngi noonu mbokk yi dama bëgg nag ñu dooree waxtaan wi ak imam Babacar Sylla Babacar Mboup dafa yëkkati ay kàddu ginnaaw bi Karim Xuru Xara yëkkati ay kàddu parce que dafa am ñaar Xuru Xara dañuy man maa créer wala man maa sos sàmm jikko yi. ànd sàmm jikko yi laa lancé message. ànd sàmm jikko yi man maa ko créé. Babacar Mboup ñëw moom daa di wax leneen. yi ñoo créé le collectif non à l'homosexualité te ba fii may wax ak yow ni mooy le seul collectif bu ñu créé pour mu xeex ngóor jigéen ba ci dernièrement xëy na manifestation bi ñoom Abdou Karim taxawlaat beneen kii. mais rappel à l'ordre lañ tuddee kuréel googu rappel à l'ordre bi mujj. mais avant loolu 23 mai. bii mooy le seul collectif bu ñu taxawal buy xeex ngóor jigéen. en 2016 en 2016. le 19 janvier 2016 nee naa la discours bi ñu ci defoon mi ngi nii. mais biñ ko lënkalee ñu bari dañu ni kon Babacar Sylla moo am jafe-jafe ndax Babacar Mboup dëggal na li Xuru Xara wax nee na moom moo créé ànd sàmm jikko yi mais c'est pas vrai ñu déglu as lëf ci wax ji te dem jëli imam Babacar Sylla mi nga xam ni moom mooy coordinateur bu ànd sàmm jikko yi. gis nga sa collectif la bu amee bu taxawee ci Abdou Karim Gueye la jaare loolu mooy li am mais il fallait d'autres signatures parce que manifestation lañ doon def donc Adama Mboup pour comité des valeurs défense des valeurs morales Abdou Karim Gueye pour nitu dëgg ak Ousmane Abdoulaye Baro bi ma la wax léegi 16 associations yi ñoo créé le collectif non à l'homosexualité te ba fii may wax ak yow ni mooy le seul collectif bu ñu créé pour mu xeex ngóor jigéen bii mooy le seul collectif bu ñu taxawal buy xeex ngóor jigéen en 2016 en 2016 le 19 janvier 2016 salaamaaleykum yaa imam waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Serigne Chouaib. ñu ngi lay ziar baax imam yal na yàlla nangu ziyaara. naka cité Sonatel bu Malick. waaw alhamdulilah ñëpp a ngi jàmm nag tabaarakallah. voilà yaa ngi tey ci chronique bi bokk nga ci suñu gan. dimanche ji ñu génn yow la ñu waroon a dalal waaye ay xat-xat tax amuñu la. dëgg la. waaye nag tey ci dimanche ji mu mel ni am na yeneen leeral yu ñu bëgg a leeral ci manipulation boo xam ne am na ci waxee Xuru Xara. ginnaaw bi mu waxee ni moom moo créé ànd sàmm jikko yi. man Chouaib bu ma bokk ci ñi nga xam ne fekk nañ mbir yi te man xam naa ni mu demee. léegi ñu diggaat nag keneen koo xam ne am na cër bu mu yoroon ci ànd sàmm jikko yi mel ni kuy dëggal Xuru Xara. waaw mbir yi manipulation boobu moom imam bëgg nañ nga dikkal ñu ci. jërëjëf Serigne Chouaib ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci yitte yi ngay def. pour di fexe lépp luy am njaxas. dugg ci bopp askan wi ngay defi pexe pour di ko leeral. ku seetaan continue émission yi ngay def. xam ne yow souvent da ngay dindi xeeti manipulation yi nit ñi di def mooy fekk ak dëgg walbati ko. def ko leneen. man wax naa ne Abdou Karim li mu waxoon sax bon mën na am garaaw na mais am na lu ko gën a garaaw. mooy li ma dégg keroog Ababacar Mboup wax ko. dëggal que ne ànd sàmm jikko yi. waxu ko direct nag moo tax ma ne wax ji am na manipulation. waxu ko direct mais da ko wax indirect boo xam ne ku amul compréhension dëgg. doo xam ni mu ko dee wax ci. moo tax mbokk bi ma ko njëkk a yónnee benn journal dama ko bindal rek ne ko manipulation de haut niveau. moo tax xam nga gars yi dañu garaaw mais Abdou Karim. tuddul collectif non à la franc-maçonnerie maa ko sos moom tuddul lool. te montant Ababacar Mboup bi muy wax naan Abdou Karim a créé collectif yi bi mu tudd mooy non à la franc-maçonnerie la tudd. montant Abdou Karim tudd lool moom dafa préciser Abdou Karim dane ànd sàmm jikko yi maa ko créé. dëgg la maa woo ña fa nekk. Ababacar moom ñëw na dëgg la moo ko créé daal di indi seen benn PV boo xam ne benn autorisation la ci benn manifestation buñ doon def. bi manifestation ba pare ñoom ñu créer seen kuréel gu tudd non à la franc-maçonnerie. xaw ma et à l'homosexualité xëy na. waaw. waa léegi loolu ban lien la am ak ànd sàmm jikko yi ban lien. te loolu ñoom nee na ñi ngi ko créer ay vers 2016. ànd sàmm jikko yi ñi ngi ko créer 2017 moom wax na ko ci biir wax ji sax. waaw dëgg-dëgg. léegi nee na ñoom biñ créer kuréel googu daal di préciser.
ne moom mooy le seul kuréel gu nu créé muy xeex ay góor jigéen. mooy xam non à la franc-maçonnerie. non à la franc-maçonnerie et à l'homosexualité nee na mooy benn kuréel bu ñu mas a sos buy xeex góor jigéen d'accord. mu ne ànd sàmm jikko yi nag moom xeex góor jigéen taxu ko woon a jóg da doon xeex benn site porno rek kese d'accord ba léegi. léegi ñoom ñu sos kuréel gi 2016. ci biir vidéo bi Ababacar moom mi ngi wax ni. 2017 la ko oustaz Makhtar woo. daal di ne ko nag yow laa njëkk a woo ci benn site porno buñ ko signalé yow laa njëkk a woo nañ jàpp baat boobu. biñ paree nee ne biñ wootantee parce que lu mat 24 association dajee na fa. nee na ci la ñu daal di bëlëf noonu jàll daal di ko tuddee non à la franc-maçonnerie et à l'homosexualité alliance ànd sàmm jikko yi. message bii ko oustaz Makhtar yónnee woo ko. ne ko sama benn technicien moo ma woo wax ma ak mbon signalé ma. foofu la ànd sàmm jikko yi déclenché woo. ñoom kuréel boobu ñu sos non à la franc-maçonnerie et à l'homosexualité d'accord ñoom ñoo ko sos amul problème. mais ànd sàmm jikko yi mi ngi sosu 2017. waaw ci benn SMS boo xam ne benn technicien moo ko yónnee oustaz Makhtar ci Seneweb. oustaz Makhtar woo Ababacar Mbuub comme ni mu woowee Adama comme ni mu woowee Khalifa Sylla comme ni mu woowee keneen ñëpp dajaloo ci jumaay imam Adama Seck. waxoon naa keroog na baatu alliance ànd sàmm jikko yi mi ngi jógee ci làmmiñu imam Adama Seck. waaw Serigne Souhaïbou yow jaaxle woo Ababacar Mbuub bi mu ñëwee ba wax ne bi ñu sosee alliance ànd sàmm jikko yi. nee na boobu moom ak Makhtar ñoo ko doon coordonné xam nga bële moo ko doon coordonné non à la franc-maçonnerie moo ko doon coordonné. mais bi ñu sosee ànd sàmm jikko yi lan moo tax oustaz Makhtar di ko coordonné. lan moo ci yoonam comme Abdou Karim a ko créé. looloo ma jaaxal. Abdou Karim nekkul coordinateur ci ànd sàmm jikko yi. nekkul coordinateur ci non à la franc-maçonnerie. léegi nan leen jëlee oustaz Makhtar def ko coordinateur ànd sàmm jikko yi 2017 ba 2018. le 5 février 2017. waaw ba le 8 février 2018. oustaz Makhtar moo doon coordonné ànd sàmm jikko yi xam nga lan moo tax. waaw le 8 février boobu. 2017 ba le 5 février 2019. parce que oustaz Makhtar bi ñu waxtaanee ñun ñëpp ba wax ne kuréel gi nañ ko tuddee alliance ànd sàmm jikko yi. dañu ne kan moo koy coordonné léegi. ku mel ni imam Adama Seck ñu ne Makhtar yow yaa coordonné nit ñi kay yaa leen woo ba ñëw. mais fafal rek nga coordonné mbir yi benn yoon. lii moo tax oustaz Makhtar nekkoon coordinateur. ànd sàmm jikko yi. loolu fa la ma fekkoon xawoon naa am sax ab jéngee kii naan jiiteel mu ni déedéet kii ñu ni jiiteel mu ni déedéet koy buuxante. waaw ñu ne ko comme yow yaa coordonné nit ñi ba fii. kon koy jiite ko. dëgg la. léegi man mën naa nangul Abdou Karim mu juum ci mais Ababacar nan la mën a jaawalee non à la franc-maçonnerie ak ànd sàmm jikko yi nan lañ mën a boolee ñaar yi. waaw te bii ngeen créé ko presque 1 an après. waaw jógee ci beneen oustaz bu la woo di oustaz Makhtar ne la am na benn site porno bu ñuy xeex. waaw wax nga ko sax nee nga loolu kese moo ko taxoon a jóg d'accord na. ànd sàmm jikko yi même bu doon xeesal kese moo ko taxoon a jóg. mais Abdou Karim sosu ko loolu muy dëgg. dëgg la. man nag mën naa nangul Abdou Karim njuumteem. waaw mais Babacar moom mënu ma ko nangul njuumteem. dëgg la kooku ma loolu. léegi nag su fekkee oustaz Makhtar coordonné na ko Ababacar moom nekk porte parole bi. comme kuréel gële ma nga doon dox. ñoom seen non à la franc-maçonnerie mi ngi doon dox man bokkuma ci woon wax dëgg yàlla. waaw ànd sàmm jikko yi tamit di dox. léegi Ababacar di coordonné non à la franc-maçonnerie bi ñoom Abdou Karim créé. waaw oustaz Makhtar di coordonné ànd sàmm jikko yi bi ñu créé. ñuy àndandoo ci combat yi. bi ñu demee dem ba 2019 ñu gis ne ni ñuy boolee ñaari kuréel yi oustaz Makhtar di jiite fii Ababacar di jiite fee. Ababacar nekk porte parole bi fu ñu dem sax mooy wax. mujj gi oustaz Makhtar ak ci réunion wu defe naa kër Alla Tandiang la war a doon suma juumul. ñu ne nañ faf jox Babacar mu coordonné lépp oustaz Makhtar ne moom looloo ko noppal sax. jour boobu la Ababacar commencé nekk coordinateur u ànd sàmm jikko yi mais ànd sàmm jikko yi amul woon ñaari coordinateur déedéet. porte parole la amoon ak coordinateur. oustaz Makhtar di coordonné Babacar nekk porte parole. bi ñu demee ba 2019 la door a nekk na coordinateur bi officiellement. moom Babacar Mbuub. moom Ababacar Mbuub. waaw
loolu amul benn lien ak kuréel gi nga xam ne créé nañ ko ñoo mu tuddoon non à la franc-maçonnerie et à l'homosexualité. maanaam ba ci signature yu bari yi muy wàññi Sénégalais yi sax maanaam pour wane ni signature yooyu ci ab programme buñ doon waaj. manifestation la manifestation buñ doon waaj. ci la signature mais signature du woon signature ànd sàmm jikko yi. déedéet du signature bu ñu créé kuréel gi. signature yi mooy ñoom. léegi moom lu tax mu jaxas loo jàpp ni moo tax mu jël jaxase lool ba ko dégg foog ni. ñi mu tudd ñoom ñoo créé kuréel gi. créé kuréel gi déglul bu baax document bi muy lire. waaw bi ñuy dem di demander autorisation ci manifestation. mu soxla ay signature mais mu soxla kuréel gu am këyit. moo tax mu ne man boobu sama këyit kese mu am tur loolu pour autorisation la. mooy ñooñu mu lim foofu ab manifestation lañ doon def. mais du woon ak kuréel léegi nag bañ ca paree. xëy na mën naa am ñoom ci lañ sos seen kuréel man kuréel googu xaw ma ko yëgu ma ko benn yoon laa mas a fekkee seen manifestation ñu interdire ko. mooy góor jigéen ñi doon takkante Kaolack. boobu jour boobu man Adama Mbuub Lamine Dramé Abdou Karim Gueye oto bi defoon matériel bi doon woy ñun ñoo nekkoon ca biir. bi ñuy jàpp Abdou Karim ak imam Lamine Dramé ñi ngi ci biir oto bi. grenade yaa ngi fees dell parce que manifestation boobu dañ ko interdire woon te montant man boobu bokkuma ci non à la franc-maçonnerie. d'accord bokkuma ci woon boobu ànd sàmm jikko yu juddoogul. parce que léegi nag ginnaaw bi mu juddoo ànd sàmm jikko yi activité am. waaw dafa gënoon a fës. ba kuréel yi daanaka après seenu doxalin sax. lu bëri toppatoo duñ ko. ndax kuréel yi dañoo jaxasoo. mais ànd sàmm jikko yi ma répété waat ko. Abdou Karim ci membre fondateur yi comme man comme yow comme keneen la bokk. mais du moom moo ko initié Oustaz Makhtar Sarr moo ko initié. non à la franc-maçonnerie nag. moom moo ko créé. non à la franc-maçonnerie moom Karim moo ko créé. moom nee na moo ko créé moom Ababacar ñoo ko wax parce que loolu bi ñu koy créé man fekkee moo ko. waaye léegi Babacar boobu moom mënu woon a wax lii rek mu leer ci noppi Sénégalais yi. non parce que ànd sàmm jikko yi la nit ñi jàpp ne. waaw. combat bi mu doxal ba yegg si fii dañ jàpp ne mérito wu ko. waa dëgg la. dañ jàpp ne mérito wul. xeex bi fii mu yegg si nan la ñuy def ba seppi ci loxoom ba moom nekkul. ki nga xam ne moo ko war a porter ba mbir mi aboutir. d'accord te loolu yàlla la. loolu gëdd bi mu ci am ak dayo bi ko ci yàlla jox loolu ànd sàmm jikko yi am ci xeex bi loolu yàlla la même bu dee biñ koy créer loolu tax ko woon a jóg waa mais. képp ku xam xeexum góor jigéen ànd sàmm jikko yi tax nga xam ko. dëgg la. Ababacar kuréel googu muy tudd kenn du tudd turam tudd tur woowu. dañuy tudd turam tudd ànd sàmm jikko yi. dañuy tudd turam tudd ànd sàmm jikko yi kon bu dee xeexum góor jigéen taxu ko woon a jóg léegi ànd sàmm jikko yi lan moo taxoon moom muy woote ay manifestation. beneen bet mooy Sénégal gi mu doon wër di dem ci kër kilifa diine yi. drapeau ànd sàmm jikko yi la doon yóbbu. yépp nag. te bi muy dem ci kër kilifa diine yi bi mu demee ay waxi borom ñaari tur la fa daan wax. kese. mosu faa tudd xeesal mosu faa tudd ay. film yu ne ci ab site mosu faa tudd dara. effectivement te ci turu sàmm jikko yi la ko doon waxee. waaw. man nag xeetu manipulation bi li tax mu jaaxal ma mooy. lan mooy njëriñ yi. parce que ñun. man imaam maa ngi for ci aw weewu béy de ni daa am ñoom lu ñuy waaj. du ma ko weddi. yëg nga ko. bien sûr du ma ko weddi bien sûr. moom Abdou Karim Mame Matar Gueye Jamra ak ñeneen am na lu ñuy waaj moo tax ñuy crédibiliser Karim ci li ma dégg. xam nga réew mi dafa mais ñun xamul tax amuñ problème. ñun waxoon naa ko keroog ci conférence de presse bi man leen ñun amuñ agenda politique. te amuñ ambition politique defuñu politique. ñun lii ñuy xeex buñ ci pare nañ ci amul leneen lu làqu ci ginnaaw wutuñu dara. élection bu ñëwoon suba duñ bokk. suñu yoon nekku ci. dëgg la. moo tax amuñ lu ñuy jéem a créer ka laq-laqal. ak di anticiper histoire ak di ko jéem a falsifier te coow lii. tàmbaliwul tey de. Oustaz Makhtar dafa nekk ci at gi moo tax. waaw waaye njëkkoon nañ ko souligner. ne nit ñi def séparation diggante non à la franc-maçonnerie et à l'homosexualité. ak ànd sàmm jikko yu bokkuñu. les collectifs moo taxoon ñu leen di dégg. merci. collectif bu ngeen waroon ànd jëm ci ab programme. ginnaaw programme boobu nag maanaam yéen dajeetu leen bokku leen ay mbir. waaw loolu moom mu leer ci noppi Sénégalais yi. loolu mooy dëgg. waaw leeral bi am na ci solo kon imaam du yan kàddu ngay mujjee te xam naa ne fi mu toll nii daf mel ni yaa ngi jàpp ni.
waaw maa ngi jàpp waxtu waa ngi jege. maa la doon yónnee sax benn audio Oustaz Makhtar boobu tamit soo ma mënee jëlal commencement bi nga xool ko. waaw wala boog ci digg bi. waaw dana am lu bëri lu mu firndeel ci lii ma doon wax. te boobu bi coow li jógee la woon. li may fàttali daal ci Sénégalais yi mooy. ñi nga xam ne dagg vidéo yi di ko manipuler. maa ngi leen di ñaan nañuy déglu wax. dëgg la ba dégg wax léegi benn mbokk woo ma ne ma vaar ma ne ko sëriñ bi waxuma kenn du ma vaar. mais du yomb parce que li ma waxoon ba léegi dara dindiw ko mooy dama ni. ànd sàmm jikko yi Abdou Karim créé wu ko. te loolu tey laa ko gën a wax. man mii loolu man mii loolu man témoin laa ci. maa lay dëgg maa ngi seedi ci yàlla ne ku jël kaamil teg sa loxo waat ne moo ko créé. wallahi li ma gëm mooy yàlla dina la wan boppam. man gëm naa ne loolu Ababacar Mboup du ko def. du masa waat ne Abdou Karim a ko créé. dëgg la. te nag jeu bi ñuy def ci entre collectif yu bokkul yii nañ ko bàyyi ñoom créé nañ ñoo à la franc-maçonnerie loolu kenn weddiwu waaw mais ànd sàmm jikko yi moom Oustaz Makhtar a ko déclenché. ñoom ña ngay jéggulu franc-maçon yi sax ndax Karim nee na mi ngi jéggulu Macky Sall te nee na fi woon Macky Sall franc-maçon la ñoom ña ngay jéggulu franc-maçon man kay seen kuréel gi yàlla bu mu tas ndax nag ña ngay jéggulu franc-maçon yi moo ko wax de moo ne Macky Sall maa ngi koy jéggulu lu ma ko mas a wax maa ngi koy tuub te moo ne woon Macky Sall franc-maçon la. ñun de li ñuy xeex ci ay principe ak i fee lañ koy teg. waaw dëgg. moo tax jàpp ma ne dinañ jégalu nit parce que tant que amuñu fee yu tege ci principe bi ñuy xeex. duñu wax ci nit ñi personnellement ak jëmmam. te seen kuréel Sonko moomu ko. Jomaay moomu ko. kenn Bougane moomu ko Bart moomu ko. kenn wallahi kenn moomu. wallahi dëgg man nag xëy na nit ñi moom buñ la bëggee taxal ne la. parce que Ousmane Sonko mës naa wax ci ànd sàmm jikko mais Serigne Souhaïbou est-ce que xam nga Mamadou Lamine Diallo li mu def ci ànd sàmm jikko yi bu ko ci Sonko defoon kon ñun fan la ñuy jëm. ñun loi bi ñu yore. Mamadou Lamine Diallo moo ko mës di porté. manifestation pour woote mu ñëw Mamadou Lamine Diallo bu tekki. moo ko porté moo ko déposé lépp moo ko ci def te montant mosul ñoo wax ne da ngeen a faral moom. waaw xoolal lool. mais parce que xëy na am nañ problème ak Sonko. te amuñ problème ak Mamadou Lamine Diallo. wallaay léegi nag ñuy fenkalante. mais léegi tey wolof ma naan bu njaabi yàggee nga war a feeñ. wallaay. li ci kanam rawu li gët après danañu xam ñan ñooy politique ak ñan ñoo politiqueul. incha allah. lu te xam dafa yàggul. incha allah. loolu la rek ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax yow tamit ci xeeti leeral yi ngay indi. après nga yónnee waale ma audio Oustaz Makhtar bi ci numéro bi. waaw d'accord ci numéro bi d'accord. waaw ok baax na Imaam. jërëjëf Imaam kontaan nañu. ok merci jërëjëf Diop. jërëjëf mi ngi noonu ñu ngi koy gërëm bu baax moom Imaam Babacar Sylla lii mu wax mooy dëgg maanaam Babacar Mboup dafa def ñaari manipulation ci biir vidéo bi mu ñëwee ci penc mi moom dafa xam ni xuru xaara dafa wax ni man maa créé ànd sàmm jikko yi léegi moom bi mu ñëwee ci vidéo bi ci émission bi di leeral ñi mu wut a dëggal xuru xaara ni moom moo créé sàmm jikko yi waaye dañuy fa tegg loolu waaye ni Karim moo créé non à la franc-maçonnerie te ña nga jéggulu sax franc-maçon yi ñoom nee na ñu ngi jéggulu franc-maçon yi dañoo juumoon ñu ni moom moo créé non à la franc-maçonnerie mooy seen collectif boobu ci la Babacar mu génnee ay këyit di wax ay signature yooyu du pour ay signature pour créer ànd sàmm jikko yi signature yooyu pour benn rassemblement bu ñu doon taxawal ñu soxla ci woon benn kuréel goo xam ne dañ maanaam état daf ko reconnaître Babacar ni moom am na loo xam ne kuréel gu état reconnaître la wala daal ay papier boo xam ne reconnu par l'état mu dem dépôt ñu dem déposé ci pour ñu taxawal benn journée waaye bi ñu taxawal ànd sàmm jikko yi man Souhaïbou maa nga fa woon falaa bu toogoon Mouhamed Lamine Dramé bu 2STV xàmme naa ko ca fa la nekkoon xuru xara mii ca la fa la nekkoon ñoo bokkoon julleendoo tisbaar ak takkusaan su ma juumulee bokk nekk ca jàkka ja Oustaz Makhtar Sarr fa la nekkoon ak yeneen i nit yoo xam ne fa la ñu nekkoon ak ay jigéen yu toogoon noonu à côté ak Mame Matar Gueye Jamra bii Oustaz El Hadj Diop Gaye bari nañu ñu dem waxtaan Karim membre la woon toog su ma juumul sax bokkoon na ci ñuy joxoon kàddu mu wax ñu bari jël nañ fa kàddu mais du dëgg mësul créé ànd sàmm jikko yi man falaatee woon woowu ma xanaa ko créé yaay woote woowu ma woowut sama morom te jataay ba la Oustaz Makhtar Sarr indi benn site boo xam ne bëgguma tudd tur wi pour Sénégal yi di ko consulter moo doon dugal ay film yu bon ñu daje fa di waxtaanaale ci loolu nan la ñuy def ba lii dañ fi ca la kuréel ga juddoo ba rassemblement bu mag bi amoon ca Colobane te ñu naan moo daaneel nguuru Macky Sall ba ci la sax Fouta Tampi Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi doon saaga ànd sàmm jikko yi rassemblement boobu ànd sàmm jikko yi
ñoom ñoo ko taxawal daanaka collectif la woon waaye ànd sàmm jikko yi la ñu xamoon ba ñuy waxee dañuy wax ne rassemble ànd sàmm jikko yi ay collectif la woon nag waaye ku la mën a wax ci àddina ne Xuru Xara moo créé ànd sàmm jikko yi waxu dëgg moom bu leen ko waxee waxu dëgg Babacar Mboup nag li mu def la kenn comprendreul lan moo tax Babacar Mboup jëfee xeetu jëf gu mel nii man nag it dama koy waxaat encore xaw ma ko ci lu bon wala ma am ak moom problème wala ñu ma sa seq ay wax wala waaye daal bu dee lii mu wax moom amut wér du dëgg waaw lii mu wax moom lii manipulation yi moom du dëgg amut bu dee nag non à la franc-maçonnerie gi ñu créé te ñuy jéggalu Macky Sall kooku moom d'accord mën naa am Xuru Xara ko créé mais ànd sàmm jikko yi moom Xuru Xara créé wu ko te li ci génnee Babacar mooy da doon politique moo tax mu tekki ndombal tànkam ba muy wër kër kilifa diine yi ndombal ànd sàmm jikko yi la takkoon tournée yi mu doon def ànd sàmm jikko yi ñoo ko doon jox carburant ñoo ko doon jox dépense yi mu doon dépensé ci tournée yooyu waaye du non à la franc-maçonnerie du xawma lan ak lan ak lan du xawma lan ak lan ak lan 16 yooyu ñu lim ak ay signature ñooñu bi Babacar Mboup di wër kilifa diine yi ànd sàmm jikko yi ñoo ko doon jox dépense bu mu doon dépensé ci yoonam yooyu loolu nag mënu war ñàkk pour ñu leeral ko ndax ñun wax dëgg yàlla am na luñ ci xam waaw loolu moom wax dëgg yàlla suñu àq la ak yelleef ngir ñu leeral loolu yi mbokk yi kon ñu jàll dégg naa nag yëg naa ci wéewu bëy ni moom Karim Matar Gueye am na lu ñuy waaj am na luñ bëgg a taxawal loolu moom maa ngi ko dégg ci wéewu bëy te balaa yàgg ñoom ñii diggéen dégg ñu ni am na lu ñu taxawal dégg naa ko ci wéewu bëy mbokk yi loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon indi ci mbir moomu bala ñoo dem nag fële ca immeuble bi daanu ñu dem déglu ngóor si muy Cheikh Tidiane Ndao te dellusiwaat. sëriñ si ak borom xam-xam yi ñoo fi toogal yonent yi maalam yu xaalitu sultaan feeg jaxasoo wuñu buur suñu jaxasoo buur nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bàyyi leen te dog leen bil kulliya mu mel ni suñu mbokki ustaas yi position bi ñu jël actuellement dafa rusloo ñëpp ndax dañu mbëwu Macky Sall ba mu wàcc te lañ ko doon mbëwee mu ngi gën a pire ci kii fi nekk ñu ne pat te loolu ak naafeq la te yàlla nee na naafeq yi fii darakil asfali minan naar ñoo Iblis ëllëg ñooy bokk place ci safar. jërëjëf ginnaaw bi ñu dégloo Cheikh Tidiane Ndao nag defe naa sénégalais yi yàgg nañoo seetaan ay vidéo yu may waxee sama cofeel ci moom bu ma duggee sama oto li may njëkk a def ñu bari xam nañ léegi sax bi mu commencé dugg ci mbedd yi rek la am lu ma métti te bëgguma koy déglu di am yu may def ma rocc kere bi waaye jamono bi may ñaw su ma daan bala maa gënoon a mën a concentré wu liggéey damay takk sama casque di déglu Cheikh Tidiane Ndao ci siratu nabawiya di ko def li nga xam ni mooy saa su nekk fu ma mën a nekk moom laay déglu di ko imposer samay nit ba ñu bari tey buñ ko dee jël di ko déglu man maa tax waaye ngóor si dafa jékki-jékki rek dugg ci am mbooy gi du wax sa xalaat de déedéet mbooy gi du dafa faruta gaay déedéet mais mbooy sos ak mbooy wax lu dul dëgg moo feeñ ci ay waxam ak manipulation njëkk dafa am daje buñ mujjee daje fële mooy buntu Fann ñu bari nee nañ ca buntu école bi faj ñi wéra di ñu fajal fa lañ ko doon defee mooy jour bi président Diomaye wootee di def dialogue ñoom ñu woote rassemblement wu waaw nit ki may seetaan te dëgg rek ñor ko dafa am lu mu tuddee traité ko boroom xam-xam yi tuddee boroom xam-xam yi ay naafeq waaye tuddee boroom xam-xam yi ñuy mbëw foo ko déggee xaj la ñuy wax xaj mu traité leen comme ay xaj comme ay nit ñi boroom xam-xam yuy mbëw Macky Sall loolu dinaa ci dikk waaye Cheikh Tidiane su fekkee yow xeetu naafeq googu ngay wax bëgg nga cee génne sa bopp nga déglu nga ànd ak Macky Sall fukki at ak ñaar nekk xaritu jabaram
am na lu gars yi romandaat ci suuf ci Marème Faye Sall ak servir le Sénégal loolu moom sama yoon néew ci leeruma am na yu ñu tudd loolu mën naa amit jamono dana ko firi te maa ngi lay giñal ci yàlla xaalisu sénégalais yi sénégalais yëpp bokk borom xam-xam bu ci Macky Sall ak jabaram doon jox ngay wan bis dana ñëw dana feeñ te loolu lépp ñu suñ kanam waaye fukki at ak ñaar nga ànd ko ak Macky Sall ba jógee fi criminalisé wul mbirum góor jigéen maanaam fayul woon coow li Macky Sall la yoroon ndox mi fayul coow li fukki at ak ñaar ngay borom xam-xam nekk ak Macky Sall tey nga ñëw bëgg a traité ay boroomi xam-xam ak ay oustaz nga bëgg leen a traité ay naafeq ci loo xam ne sa njort ak sa bànneexu bakkan képp nga ko teg ak sa ñàkk yar képp nga ko teg daal ni dañoo ànd ak nguur gi fi nekk te ci diine l'islam ji nga jàng ku la laajoon firnde buy wane ne imam Babacar Sylla ku la waroon ak firnde buy wane ne oustaz El Hadji Diop Gaye ak keneen ak keneen kaay nii wan ma ban preuve mooy tax nga ni ñii Pastef lañ bokk doo ko génne du carte membre du ab jataayu Pastef bu Babacar Sylla dem assisté du oustaz Makhtar Sarr du Babacar Mboup du ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tey mën nga am firnde ci diine l'islam gi nga jàng mu jàngal la al adl di ak maandute ni kaay nga wan ñu firnde ji wane ni kuréel gii ci Pastef la ñu bokk dañuy jàppale Pastef amoo firnde yi te loolu diine dala koo tere loolu moo njëkk a nekk ay naafeq te diine day bañ fen muy benn waa léegi yow nag ñu bokk ci Macky Sall di ko xeexal te nëbboo ko di demal di ko assister ay conférence de presse di saaga ay nit ndax Macky Sall di leen sosal ndax Macky Sall mu yor fukki at ak ñaar ak nguur fukki at ak ñaar criminalisé wul ak ngóor jigéen nga xam ne mënoon naa fay coow li Macky Sall mënoon naa rek jóge fi ñu ne ci leneen naan kat criminalisé na ko de waaye ñi fi nekk jëfewuñ ko Macky def na li ko war de waaye ñi fi nekk jëfewuñ ko ñun ci loolu lañ waroon a toll nga traité ñoo xam ne 1 an 5 wala 1 an 4 wala 3 mois lañ fi def ngay jiiñ ay oustaz ay naafeq ki mbaw ak mbirum xaj yaa ngi leen koy traité nga jiiñ leen ko ci at ak lu teg nga ànd ak nguur goo xam ne fukki at ak ñaar la fi def criminalisé wu ko kon yow mi borom xam-xam àndoon ak ñoom kon yow lan nga duma la traité naafeq de waaye yow lan nga question boobu la Sénégal yi di posé imam maanaam Sénégal yu bari dañoo am njaaxle ak njàqare ci ni ngay jëlee ahadis yi ak aaya yàlla yi di ko falsifier di ko firee nu mu la neexee gis naa sax nga jël histoire yunt yàlla kii saxaabu bu mag boobu Seydina Ousmane di ko indi di ko méngaleeg ay réduction des comptes bi fa xew naan manipulation bi lañ defoon ci moom baray kook te Ousmane ñëpp xamoon nañu histoire am ci diine l'islam Ousmane dafa yoroon alal ba kenn ñimewu ko woon a jiiñ ak ger ba di ko rey c'est pas vrai Ousmane booy wax histoire bi ni mu demee aw ñooñam ak waa këram mais Ousmane mi jël alalam di ko def ci diine l'islam ba yàlla ni ko mënatoo def ba yonent bi ni ko mënatoo def yàlla lu ko naqari ndax financé gi mu doon financé jullit ñi financé gi mu doon financé yonent yàlla Muhammad bu xare amee lu mas a am bu jullit ñi ñii di indi lii bu Seydina Ousmane indee li mu yor bu ne ko bëcc ci taabal ji jullit ñi soxlaatuñu dara ñëpp xam nañ nga bëgg a indi histoire yonent yàlla nga bëgg a indi histoire saxaabi bu mag boobu ak réduction des comptes bi naan manipulation bi amoon na fi ba ñu manipuler nii ba nangam ndax manipulation kan moo la dàq manipuler ci àdduna yéewoowul fii ci Sénégal maa ngi lay giñal ci yàlla aay yeeg xadis yeeg yi muy firi yëpp yàlla taxut su yàlla taxoon doo ànd ak nguuru Macky Sall ñaar fukki at ak ñaar Macky Sall waroon a criminaliser nguur jigéen gi waroon a criminaliser lii fi nekk nga xam ne yow bi nga ñëwee leneen nga waroon a wax waaye waroon a wax ak criminaliser nga ànd ak nguur googu def ko nga ñëw ci nguur gi mu am fi at ak lu teg ngay tam dëm borom xam-xam yi mu àndal ba dee ni wax naan yéen a ngi doon mbaw ni ay xaj yéen a ngi doon def nangam wax ji lan moo ko gën a ni yaree di ko wax ji lu ko gën a soof wax ji lu ko gën a doyadi wax gi lu ko gën a wax ji lu ko gën a wax ji soof nga wax ji doy waar nga wax
alors bu fekkee nag lii lépp am na daf ñuy misaal ci lu bari ci li nga ñu daan jàngal boo gisee man choix bu ku mel ni man ni tekk ci yi nga ma daan jàngal ak yi nga ma daan wax ak yi nga ma daan kii dama naan mbaa du daawoo manipuler jullit ñi ci li nga daan jàngale mbaa daawoo manipuler jullit ñi ci li nga daan jàngal. dafa am benn waay boo xam ni dafa waxoon oustaz Taïb Socé wax ju am solo Taïb Socé nee na dafa am ko dugg ci lislaam ñu doxal tuuti mu ni ko damaa sant yàlla bi ma gëstoo diine avant maa jaxasoo ak jullit ñi mu ni ko lu tax mu ni su ma jaxasoo woon ak jullit ñi mën naa am li ma bëggee yàlla ak fi ma toll yàlla du ma toll foofu ndax lenn ci jullit yi dinañ falsifier hadisu yonent bi falsifier aaya yàlla yi ndax loolu maam Abdul Aziz Sy Dabakh radiyallahu anhu moo ñu ko waxoon ni bàyyi leen di falsifier aaya yàlla yi ak hadis yi te loolu la ñu gis ci jëmm ji di ndaw maanaam te li diine gën a bañ moom lay def maanaam bañ aw nit bañu xam ko imaam Cheikh Ndaw mi boo ko jëlee yóbbu ko pale dugal ko ca lal ba jumaay di tëdd boo paree yóbbu ko fële nga xam ne moom mooy primature mu tëdd fa nga pare jaarale ko fépp ci ministère bu mu dem nga tëral ko ci kaw jox ko dara sax ni ko imaam paasal ci lii du tax mu bëgg leen maanaam bañ xeetu mbañeel gi imaam bañ ñi maanaam dafa ëpp loolu moo waral waxam ji moo tax soo ko dee déggati muy jàngale du jàngale te yàlla tax du waxati te yàlla tax du waaraati te yàlla tax maanaam bañ gi mu bañ noonu dem na ba àgg ci imaam bis ñëw ay nit sax bëgg koo invité wal fajiri mu ni du fa wax parce que ñooñu dañoo bañ Macky Sall du fa wax parce que télé boobu sàngam te ci jamono jooju Sandiogou may seetaan mën naa confirmer lii may wax dama toog ba yàgg bis ma ne ko gis nga wal fajiri di heure sàngam ak sàngam ak heure ak sàngam am na ku nekkoon rajo Dunia ñu koy wooyee Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw te mu nekkoon ci benn rajo de la place ma jékki-jékki déggatuma ko ma ne ko gis nga kii bu ko wal fajiri amoon ci heure sàngam lu doy waar lay doon waaw di ko jéem a tegal ay yéego sax lu war faj yi jël ko nekk boobu imam bi moom ndeke bëggul xool wal fajiri bëggul xool kuy liggéey wal fajiri xoolal ma lii xeetu bañ te defewu ko ci lenn lu dul ni jàpp ne wal fajiri boobu dafa am kuñ doon jàppale wala wal fajiri dañoo noonoo ak Macky Sall tax mu noonoo organe boobu waatoon naa ko nag te yàgg naa koo waat te dama koy waat ci waatu jullit ñi billahi lazi la ilaha illa huwa gis nga xeex bii ñoom ñuy xeex ñii duñ ci am ndam yàgg naa leen ko wax te bind leen ngeen téye lu tax ma ñeme koo waat mooy xeex bi yàlla da koo lalul yonent da koo lalul ak mbaax da koo lalul ak aw yiw da koo lalul lenn lu baax lalul seen xeex bi ak mbañeel doomu aadama moo ko lal ak seen intérêt bopp moo tax duñ ci am ndam te takk leen ngeen dagg sama vidéo bii téye léegi ñoom ñu xeexewaat moom ak xuru xaraak nenu baxal ak monsieur balcon ak waaju xamadi ju réew jooju def kol bi tey def mbaxana mi léegi ñu xuloo mënuñoo ànd dañuy xuloo léegi parce que yàlla taxul gis nga ay nit bu ñuy xeex mel ni mbir te yàlla tax danañ ca am ndam mais bu ñuy xeex te amuñu te yàlla taxul duñ ca am ndam imaam Ndaw nan lay gisee ay imaam ay borom xam-xam yanu ab loi buy criminaliser mbirum ngóor jigéen mu jëm assemblée nationale imaam xam ko imaam yëg ko imaam mën ni fi ñukk loolu lépp dem di tam dëmm nit ñooñu waa léegi lan moo gën a nekk ak naafeq lii nga ma leen wax yëg aw nit wuy dem assemblée ngir criminaliser nga topp aw nit mu ne ca mbedd ma ba bay tam borom xam-xam yi naan leen ngeen di mbaw Macky Sall lan moo gën a nekk ak reewande wax ji lan moo ko gën a nekk lan amut mu ngi doon mbokk yi loolu lañ doon indi ci loolu di ko leeral rek wane ni ñoom ñëpp yàlla dina leen weer ndax li ñuy def yàlla taxul aywa bala ma dem ci sujet bi njeextalu vidéo bi nag dinaa leen tegal benn vidéo boo xam ne defoon nañ ko yaa 6 wala 4 ans ci ginnaaw ci borom ñaari tur yi pour ngeen xam ni mësuñoo soppi sunu doxin ci lii nga xam ni moom la ñuy xeex ci borom ñaari tur yu ni mel. dama jël sama tànk léegi doxantu ji dem seeti woon fii ñee ñàkkoon seen bakkan man nag du ma technicien du ma ingénieur du ma waaye daal ba ma demee am na lu ma fa gis loolu laa leen di tegal ngeen wan leen ko kër gi nga xam ne moom moo daanu laataa moo daanu moo nekk nii ngeen di seen
kon damay préférer bàyyi enquêteurs yeeg seen i enquête techniciens yi ñu xoolal seen bopp dinaa leen wan man la ma fa jëlee ngeen dégg waaye daal man la ma fa gis ak li ma dégg daal ñu àndandoo dem te dellusiwaat. kon mi ngi noonu mbokk yi ñu fas yéene nag dugg ci li nga xam ne moom lañ bëgg waxtaanee ndax ñaari dañuy bëgg lépp lu ñuy def rek ñu ñëw fi mu amee waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo ko fekkee rawatina jëmm ji nga xam ne moom la ñu jàkkaarloo ñu ngi fii nag ci Touba fi jéyee ji amee woon fii la bâtiment bi taxawoon ñu préféré nag waxtaan ak koo xam ne sax moom doon na dimbali sapeur bi affaire yi di am sëriñ bi ñu ngi lay nuyu. sant rek alhamdulilah ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay. man la Pape Malick Gueye dëkk Touba forage u Baylaat. ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay bu baax. jaajëf Pape Malick xam naa bëgg na yoo xam ne ci biir nag bëgg nañu yoo ñu leeralal ndax dafa mel ni am na soxna suñ doon wax ni moo ci faatu daal yooyu bëgg nañ nga leeralaale ko est-ce que dëgg la ak du dëgg ak jéye bi muy doog a am yow mi fi fekk nan la demee. d'accord d'ailleurs bala ñoo tàmbalee foofu dañuy jaale fukki bakkan yi ak benn yi nga xam ne ñoom ñoo fi wàcc liggéey di leen ñaanal yàlla na suuf woyof ci seen kaw di ñaan suñu borom xaare leen àjjanay firdawsi ñi nga xam ni dañoo am blessure ñu ngi ñaan ñu tane ak jàmm ba mën a dellu ci seen i kër. sëñ bi man fii bi affaire bi am fi la ma fekk. yàlla dogal na ni moom mën naa la fay wax loo xam ne nit du la ko fi wax. ndax amoon naa accès boo xam ne ci maag sapeur ñoo doon ànd daanaka doon mën naa ni doon defandoo liggéey bi. maanaam soxna soosu ñuy wax amul wax dëgg yàlla képp ku ne soxna faatu na fi. da ngaa wax lu la leeru. loolu moom amul. d'accord kon mbiru soxna soos bala ñoo continuer nu mu demee. soxna si maanaam dañ na jigéen dafi doon jaay boo xam ni dafay duggoon. te waxtu boobu doonutoon waxtu wi nga xam ni soxna si ñëw na fi. maanaam ci guddi gi. am na suñu benn yaay boo xam ni daanu na fi crise ci bu mbooloo mi baree xam naa mu étouffé. daanu fi crise damay jàpp ni kooku la journaliste yi jàpp ni dañ ko fee génnee mais wax dëgg yàlla am fii ci biir bâtiment bi génneewuñu fi jigéen. wax dëgg yàlla am parce que man dama doon waa sapeur dama doon wax ak ñoom médecin en chef bet dama doon waxtaan ak moom. lépp lu mu bind damay dem laaj ko. biñ demee ba collecteur ba affaire yi jeex moom ak chef sapeur bi laa mujjee waxal. ma dem laaj leen parce que booba nit ñi dañ may woo téléphone di ma laaj ba xam jigéen dafay am. ma dem ba ci moom laaj ko ne ko jigéen dafay am mu ne ma jigéen amu ci. 11 morts la. 7 blessés 6 blessés graves benn blessé. loolu daal mooy li nga xam ni moom la ma médecin bi wax. d'accord léegi bi affaire bi doog a am lan moo la ban accès nga amoon rek sapeur ñëw wóolu la nga nekk ak ñoom ci biir bâtiment bi ndax sapeur nga fi nga doon liggéey ndax yaa doon superviseur bâtiment bi wala. non man liggéeyewu ma fi wax dëgg yàlla am dama fee dëkk. kii dëkk fii nii day sama xarit yàlla dogal sax moom jour boobu dafa amoon tudd muy sëñ Xaadim jour boobu dafa amoon tudd dama liggéey wàcc fi laa romb jàll bi may dem ba tolloog fële ci laa seen affaire bi daanu ma daw ñëw kii ñu njëkk a sauvé fee man dama bokkoon ci ñu koy sauvé oto Touba ci kanam bi njëkk a ñëw pour lonku man maa yëkkati ne benn booy man maa génnee ci sama xaalis na ko nañ dem ma jël taxi ñu dem wooy oto Touba ci kanam pour ñu ñëw xeetali kii parce que boobu fi ñu taxawoon xeer bi diis na diis boo xam ni mbooloo mi attanuñu ko am benn brique boo xam dafa téewoon bâtiment bi xeer bu mag ñu bëggoon koo pousse ma ne leen lii bu ngeen ko poussé immeuble bi mën na wàcc suñu kaw oto rek lañ mën a am pour mu lonku ko génnee fi waa ji oto boobu man maa ko njëkk a woo mu ñëw oto Touba ci kanam waa ji benn xeer moo ko tànc ci biir xeer moo ko tàncoon ci biir waaw ci biir loolu am na ñu wax ni bâtiment bi liggéey bi gaawaay gi moo tax yow mi nekkoon ak sapeur ci biir loo jàpp ni mooy sababu kii gi ndax man li ma fi gis comme xeer béton ak fer ak yooyu moom bu baax la loo jàpp ni mooy sababu daanu gi man de dama jàpp ni sababu daanu bi mooy ndogaluk borom bi la mais bâtiment bi ñuy gas fondement bi man doon naa fi jaar mais loo xam ni fondement bi dem na pile de 4 mètres liñ ci def ci suuf béton jàpp naa ni tabax na ñaari bâtiment terrasse fondement bi liñ fi def ku fi ñëw gis ciment bi gis lépp di nga xam ni liggéey nañ ko quoi wax dëgg yàlla dari nag dogalu borom bi bu ñëwee kenn mënu ci dara nit ñeet lu ne la ñuy wax da ngay dégg ku ne la fer bi baaxul da ngay dégg ku ne la fer bi dafa ndaw te bâtiment mënuñu ko tabax te du am fer 6 bâtiment bu mu mën di doon R+10 boo demee di nga ca gis fer 10 kon am na ci xeeti wax yoo xam ni wax ju daanu la maanaam gis nga mbir bu amee dañuy njëkk a jiital yàlla leneen lu ñuy wax ñu doog ko wax mais dañuy njëkk a jiital yàlla xam ni mbirum suñu borom la dogal la boo xam ni suñu borom bu ko neexoon mu téye ko ba màggalu Touba te boobaa lay gën a metti mais defu ko kon lépp lu mu def rek dafa gën dañuy jiital yàlla d'abord
xam ni ndogalu borom la doomu aadama bi nangu dogal comme ni ko borom sànc bi waxee ku ne dégg na moom wax ju rafet gi nga xam ni moom la ci wax leneen lu ci waay di wax yow la engagé mais engagé wu ko moom parce que ñun ñi fi ñëw moom xam nañu matériel bu baax moom la fi borom bi def moom dëgg la loolu moom parce que moom baax na xeer bi baax na lépp baax na wax dëgg yàlla fer bi tamit fer bu baax la fer bi fer 14 la fer importé la doon naa wut feeraay gis naa fer bi kon xam naa ni fer bi baax na entrepreneur bu mag la boo demee université sëñ Muntaxa bi bari na chantier yoo xam ne moom moo ko fa taxawal kon du entrepreneur bu ndaw d'accord léegi nan ngeen def ba xam ne nag bâtiment bi nit ñi jeex nañ tàkk ndax d'après li ma dégg ci xabaar man comme du ma sukkandiku ci xabaaru gars yi nee nañu am na ku ñu génnewaat démb xam nga barki démb nun ngeen def ba gis ni jeex na tàkk parce que dafa am équipe bu sapeur boo xam ni mooy gars yi sol silet orange yëre yu orange yi ñoom Dakar la ñu jógee te dindi ay nit rek moo leen tax a jóg te ñooñu damaa njortu ni ñoom duñ fi jógee te leeru leen ni liggéey bi jeexul te yoroon nañu loo xam ne da doon détecté pour ñu xam ba xam nit des na wala desul ñooñu dañ leen fee yabal ñu ñëw fi ngir def liggéey bi avant ñuy ñibbi ñoom wér na ma ni booba dara desatu fi biñ fiy génnee ay nit nag am na ci ñoo xam ne seen i cër da doon dagg du mëntoon a ñàkk ni cër yooyu moo fiy des mais amul démb benn nit boo xam ne génnee nañ ko fi ab tànk lañ fi génnee boo xam ne ci yeel ba la daf cër bu fi desoon la rek loolu noonu donc l'affaire bi demee men dëkkandoo yi foofu la ñuy mujjee am na ci koo xam ne ñu ngi doon wax ak moom léegi dafa mel ni bâtiment bi laal na këram ak kër soxna si nga xam ne soxna kilifa la ci dëkk bi am na ci ñoo xam ne bâtiment bi yàqal na leen lu mel ni kër soxna si nga xam ne sénégalais ñi ngi koy gis noonu ak beneen kër gi mu mel ni am na lu mu yàq ci kër yi ko waroon dëgg la am na loo xam ni yàq na ko ci kër yi xanaa di leen masawu rek kenn ki seen kër sama xarit la dañuy ànd maak moom it sax ndeysaan ñu ngi naan yaayam nangam ak nangam te loolu or que dara amu ci dëgg la nag jour boobu ñoom dañoo amoon xew dañoo amoonum tudd bâtiment bi muy wàcc wax dëgg yàlla wàcc na ci seen kaw dal mais booba taxutoon mu garaaw dal bi taxutoon mu def dara après bi nag biñ leen génnee bi ñuy wàccee waat bâtiment bi ci la am leneen lu daanu ba wàcc foofu wàccee benn partie dal bi wax dëgg yàlla beneen kër kilifa gi nga xam ni it taqaloo na ak moom am na loo xam ni yàqu na fa ñu ngi leen di masawu ñoom ñëpp tax ñu nangu ni lii lépp rek mbirum borom bi la parce que borom bi ki nga xam ni moom moo doon tabax bâtiment bi bëggeewu ko nii bu sañoon du yàqal benn dëkkandoo parce que yàgg naa ci koñ bi xam naa lu baax li nga xam ne da koy def ci koñ bi lu mën di am day taxaw waa koñ bi fii ba mu koy sëkk tabaxut fii jënd na suufam bu bari mbedd mi moo dàqoon a taa ci mbedd yi mais moom moo jënd suuf bu baree bari sëkk mbedd mi kuy def loola bâtiment ba la ngay seen këram la bi mu koy daaneel ñu bari dañoo jàppoon ni yàq la mais jàppoon ni mën naa daanu ci kaw ay nit moo taxoon mu wàccee bâtiment boobu kon kooku du sabab maanaam di tabax bâtiment ba mu toll fii mu daanu gënalu ko bu sañoon ñi nga xam ne da leen a yàqal it wax dëgg yàlla du ci yàqal kenn mais loolu lépp ndogalu borom bi la jàmm mënu ci dara loolu la quoi. baal ñu nga fàttali ñu yow yaay kan. man maay Pape Malick Gueye. ñu gën ma xam ci Pape Malick influenceur. d'accord waaw parce que fii nga dëkk quoi. fii laa dëkk forage Baylaat. jërëjëf ñu ngi leen di masaw. jërëjëf. kon mbokk yi mi ngi noonu lii laa leen indiloon ci lu jëm ci bâtiment bi ñu jeexal ak élément bi nga xam ne defoon nañ ko ci ñi nga xam ne ñooy ñooñu jàpp ni dañ fee war a bàyyi jigéen ñi yàlla bind jox leen ko dem di jëfandikoo seen moroomu góor moom la ñuy jeexale mbokk yi. amul koo xam ne dafa dof ñëw ba fii suma réew nga ne ma bàyyi ko jigéen ñi ñu seet naa dog sa lu bon bi nit yu xalaku seen xalaku yaay duñ ko indi tee ñun jaral nañ ñu lekka suuf jàmm yàlla lekka suuf ndax tubaab bi ñëw fii wax ma ko ñu seet ku bugg a góor jigéen pour ñu am right nañ leen jox visa free ñu dem toog foofu waaye fii ku eggati nga ne yow góor nga def sa boppa góor jigéen loolu naa ko dog. aywa kooku di Yaya Jammeh amoon position bu leer a leer ci wàllum góor jigéen ak lépp luy bon moo tax keroog ba ma gisee ñu ne Yaya daanu na laataa moo mat ñaar jàpp ñetti weer nga gis góor jigéen yi commencé doxantu foofu la ca Gàmbi ay waay yéen a mën a jëw Yaya daal yàlla na dellusiwaat jërëjëf ñu commencé ak waxtaan wi jaraaf Youssou Ndoye nga ni góor jigéen yi ay lan lañu. yi tapet la. ah est-ce que góor jigéen yi ay tapet lañu. tapet paasewul nit taxaw sa kanam jël position ku jigéen nga bëgg ko ragal naanoo nan ko kii naanoo ni jaraaf Youssou Ndoye ma jàpp ni góor jigéen yi dañ leen a war a suturaal. amul sutura. ah way ils nous emmerdent les góor jigéen. ñoom góor jigéen yi. man maa ko. waa jaraaf Youssou Ndoye kilifa gu toll ni yow lii nga wax bu la ci góor jigéen yi tontoo nag. te góor gi jigéen bu ma si waxu dara si réseaux sociaux yi. fu ma déggee woon naa la ñuus ba nga tëdd. jaraaf Youssou Ndoye nga ni góor jigéen bu la ci. te góor gi jigéen bu ma si waxu dara si réseaux sociaux yi. fu ma déggee woon naa la ñuus ba nga tëdd. ah jaraaf Youssou Ndoye kon de ragaloo leen xam naa. ragaluma leen. waa ragaloo leen mais nag jaraaf Youssou Ndoye góor jigéen yi nag dañoo puissant de.
mais fan lañu puissant yi du France. ak Amérique. Amérique. waaw. man nekkuma Amérique nekkuma France. waa léegi nag bu àddina génnoon ba nga dox dem France nag wala Amérique. su ma génnoon dem France ça veut dire mooy fontoma ñuuska. mu ne. su ma génnoon dem France ça veut dire mooy fontoma ñuuska. jërëjëf Youssou Ndoye ayca Cheikh Ahmadou Mbacké Rafahi di doomi Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké yàgg fi lool te ànd ak wér mu ni ñoo xam ne nee nañ góor jigéen garaawul du dara dañ ko waxee ba nit ñi miin ko. Cheikh Ahmadou Mbacké Rafahi loolu ñen ñoo ci amee responsabilité. loolu it li kilifa yi diine yi am nañ ci wàll wu diis gann gu ñu war a yàlla. maa ngi ciy dellusiwaat léegi ci kanam. Oustaz Hady Niass. góor jigéen a gën a yées moo tax ña ko doon tur wu ne yàlla tuddee na leen ko. tur wu ci mel ni nan. tuddee na leen faasiquuna. faasiquuna di tekki lan. nit ñu bon ay kàccoor. tuddee na leen xawmu suu. nit ñu bon. tuddee na leen nan. tuddee na leen xaalimuuna tooñkat yi. façon garaat bu bon bu ñuy takkal ku bon rek yàlla takkal na ko góor jigéen. Oustaz Hady Niass maa ngi ci dellusiwaat léegi ci kanam. Cheikh Ahmadou Mbacké Rafahi. góor jigéen mas naa tax yàlla faagaagal nit ñu bare benn yoon ña ca bokk ak ñi ci bokkul ñëpp. kon nag lii Sénégal war nañ cee jël ab leçon ndax ñi ci wax ak ñi ci waxul ñëpp bu yàlla di indi mbugalam du ci bàyyi kenn. Oustaz Hady Niass. waaye xoole ni leen yàlla mbugalee. nan la leen def. falammaa jaa amrunaa ja'alnaa 'aaliyahaa saafilahaa wa amtarnaa 'alayhim hijaaratan min sijjiil. lan la borom bi def. góor jigéen ya. dafa yëkkati suuf sañ nekkoon di def góor jigéen su duuma ak sa duuma ak dëkk ya ko wër. ba seen ganaar yi buñ sabee waa asamaan dégg ko mu dipparti ko mu soppeeku seen bàmmeel ba tey boo demee sax da nga gis mandargam. boole koog envoyé leen ay xeer yoo xam ne ca safara la baxee ko. jërëjëf Oustaz Hady Niass. Cheikh Ahmadou Mbacké Rafahi. góor jigéen yi bu ñu yaatoo. waaye góor jigéen it su yaatoo léegi tey jàkka yi duutu fees. ndax lu tax. ndax góor ak góor duñu am doom moom. jigéen ak jigéen duñu mës a am doom. kon loolu lépp nga wax nag. kon loolu it kilifa diine am na ci wàll bu baax a baax. Cheikh Ahmadou Mbacké Rafahi. wàll wi mooy lan. képp koo xam ne mi ngi défendre góor jigéen. waxuma góor jigéen ci boppam moom góor jigéen moom ci boppam àtte nañ ko ba noppi moom. Cheikh Ahmadou Mbacké Rafahi. Touba ak li ko wër. ku fay xalaat a def ak ngóor jigéen nag. Touba ak li ko wër moom. góor jigéen bu ñëw bëgg fay installé si. bay ba mu jënd ba melam feneen ba defar ko ba mu mel na muy bëgg. mu ñëw Touba. du ngeen xaar yàlla àtte ko. duñ xaar yàlla di ko àtte wala mu koy rey dañoo reyaale déedéet. kilifa diine yi seen wàll ci wàllu ngóor jigéen nag. kilifa diine lim ci am wàll mooy. kuy défendre góor jigéen mu bañ koo recevoir. maanaam kuy défendre mbirum góor jigéen ñu bañ laa recevoir. c'est important. bu ñëwatee këram mu bañ koo gis. bu ñëwatee këram moom kiy défendre góor jigéen kilifa ga bu mu ko gis. c'est important. ak lan. te bu demee ñu tibb tànki oto ba mu duggoon sa tuuri ko ca àll ba fu kenn nekkul. loolu ba tey c'est important. ñaareel ba Cheikh Ahmadou Mbacké Rafahi ci wàllum képp kuy défendre góor jigéen wala sax ku ñu fal. ñaareel ba it ku ñu fi defati ministre. boo xam ne day wax lu jëm ci défendre góor jigéen wala yi ma tudd yëpp. tamit yàq pas-pas yàq nit. ñoom ñëpp ñu maase taxaw ne kooku nañ ko fol. su boobaa lan moo ci war askanu Sénégal. ñoom ñëpp ñu maase taxaw ne kooku nañ ko folli du fi nekk ministre. du fi nekk député. du fi nekk. loolu de Mbacké Balla fal nañ fi ba tàyyi ay ministre fii ci biir réew mii di xeex àq ak yelleef góor jigéen yi naan am nañ fi place ak dañ leen a war a jox seen àq ak seen yelleef len nag ci suñu jumtukaay yi soppi nañ ci ba dugal ci ay mbir yoo xam ne ku ne ngi jeexi jaaxa fii ci biir réew mi man da xaw ma ban genre état la ñu yor. kuñ ne góor jigéen laaj ña koy défendre ñëpp ak yi ñuy jëfandikoo yëpp lu ñu leen te mën a jox ak nu mën a tudd ñu bañ koo jël. jërëjëf Mbacké Balla.